bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné على الفاتح الخاتم سيدنا محمد الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokki jullit ñu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yu ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di jël ci waat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sofoon ak yow ci wàllu waxtaan yëpp passé rek ci jëf yu bëri yu saaba yi def te yonent bi diglewut ne def leen ko waaye ànd ak loolu terewut ko ñoom ñi sañ koo def te yonent baa ngi dund te waxut leen ko ak liñ def gannaaw bi yonent bi génnee àdduna kibaaru saaba yi def ko te Abubakar te Seydina Omar Seydina Usmaan ba ci Seydina Aliyu ma dëgg loolu la nag ne danaa wax ak yow ci taabi'i nañu tamit biddaa yi ñu jëf yonent bi musu koo def saxaaba yi ñu wutu sax musuñ koo def ñoom ñoo am fitu def ko ndax yëg gi ñu yëg ne yonent bi daal terewut ko te lépp luy loo xam njariñ yonent bi wax na ne nañ ko def lépp luy loo xamul njariñ yonent bi tere ne nañ ko baax kon la mu waxut dara daal dara ca newut dara moo tax la ca dara newut a tax waxut ko dara suñ ko déggee woon noona rek li ko jullit ñu déggee woon li ko doree ci jamono yonent bi ba ci juróomi téeméeri at jëm ba juróom-benn téeméer ak ci gàttaay ci coow jeex waaye gannaaw si gi rek juróom-benn téeméer ba fii ci la coow ci ay détails yu ñàkk solo yooya commencé xew kenn ku ci nekk di daal sa morom di xéeféeral sa morom di tàbbal sa morom safara di génnee sa morom ci daayiratul imaan te loola lépp lu baax lu bon la li amoon solo daal mooy fexe ña bokkutoon nuñ fexe bañ bokk rek waaye ñi xas bokk daal di leen jéem a génnee mbaa ngi leen di ayibal dafay ragal loo sax ñu bokkutoon pour ñu bokkati yooyu yëpp amul benn njariñ kon ci jamono yi taabi'iina yi ci lañ sos bi daaxab tombu alquran nga xam ne ku ñuy tuddee Hajjaaj ibn Yuusuf tuukatu deret bu doy waar boobu waaye mën nañ koo limal lu baax lim def mooy santaane ci mbooleem dëkk jullit ñi ci lim xilifoon ñi nga xam ne yàlla may na leen seen xam-xam ñi màcc tabaarakallaahu ci man ko mu santaane leen nag ñu jublu ci téeréeb yàlla ba ku ñuy tuddee Abu Aswad ad-Du'ali songu tomb ya tabaarakallaahu maska ya songu sidda ya ak la ca xajul lépp te moom moomu mooy ki ko santaane def na lu bon ba tàyyi waaye tamit fii de def na fi lu baax lim def nante le biddaa la naka noonu mu santaane Xalil ibnu Ahmad moo indi joxañ yi indi xisib yeeg mandarga ya ak rubox yeeg sumun yi
yooyu ak aayaat yi yooya mandarga yooya nekk ci tey bañ mën koo xàmmee moom moomu moo ko liggéey moom Xaliil bokkut ak nag Xaliil mi ngeen xam muy liggéey ci fiq du moom waaye bokkut ak sax Xaliil mi la ñu xam mu liggéey ci wàllu aruud su ko defee bokkuñu dañoo dagee rek ci ay tur mu liggéey bu rëy bu rafet boobu jullit ñëpp sant ci Xajaaj doonte le yàgg naa def lu bon ba tàyyi neenal na bakkanu jullit ñi ba tàyyi waaye loola bidaa la waaye bidaa la boo xam ne ala kulli haal sax bu ne nga ne waajiba la dañ koo war a def buñ ko deful rek te ña ko man danañ def bàkkaar bu rëy ndax su boobaa ñu mujj ñi duñ xam fan la ñuy mën a sukkandiku ba mën a teg seen tànk ya mën a jàng alquran su ko defee kon loolu moo ko def nga gis tamit ku mel ni tabaarakallaahu Omar ibnu Abdul Aziz kon ma biddaa bi mu def li ci yonent bi nekk yëpp xutba ak xeet yile yonentu fa daan julli ba pare door a xutba Tabaski Korite moo Abubakar dafa daan julli ba pare door a xutba Seydina Omar noonu Seydina Ousmane Seydina Ali waaye moom bi mu toogee ci gàngu naay bi jiite jullit yi di fanweeri weer ak ya ca teg yam ci def dafa daan xutba moom ba pare door a julli lu ko waral dafa gisoon ne nit ñi daal suñu jullee balaa commencé xutba ga rek ñëpp daw bàyyi ko fa mu fay wéet su ko defee nag mu ne kon nañ jiital xutba gi ndax julli gi mën a tënk nit ñi ñoom ñi mën a déglu xutba gi loolu Omar ibn Abdul Aziz mooy ki ko njëkk a def nga xam ne kon nga xam ne dafa defee neneen rek waaye defut leneen naka jëkk jullee ngi si naka ñëw si xutbaa ngi si bu jiitalee lee ca la leen ngir dara waritu bi ko waral ci nit dara ni ko xa defee neneen rek waaye indi na ñaar yëpp kon demeet loolu dara nekkut bu ko dugal mukk ci kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar te mën naa am xàmmewu kullu ak kulli yu te danaa ci ñëw su boobaa tamit tabaarakallaahu du sotti du baax waaye ànd ak loolu lépp ñuy contour sax di indi bid'a yi di tudd hadiis yooya ñoom ci seen bopp créé nañ ci ay bid'a yoo xam ne du wutoon luñ xam jamonoy Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ba tey ñu ngi koy def loola bokk na ci salaatu tahajjud di ko julli mbooloo ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ca Madinatul Munawwara ak ca tabaarakallaahu Makkatal Mukarrama ak ci yeneen dëkk yi fanaanoo di ko julli ilimaan di leen jiite ci mbooloo waaye loolu xam ne yonent bi defut ko woon Abubakar defut ko woon ci jamonoy Seydina Omar lañ ko la ko def ba mu tuddee ko ni'matil bid'atu haadihi te ñoom ña ngay roy loola continuer di ko def xamul menn réew ci réew jullit ñu la nga fekk mbooloo muy def loola kon kuy def bid'a waroo kontur ku koy def te loolu gis nañ ko fu nekk kon loolu jar fa weddi waaye boo ko dugaloon xoyofal ko rek ne defee neneen la waaye du def leneen ndax julli guddi gi lépp yàlla digaloon na ko yonent bi yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan te loolu guddi gi yëpp la ko wax dàqur ko woon ci weeru koor rek yow boo ko dàkkee ci weeru koor rek ngaa defee neneen waaye defoo leneen soo ko dàkkee ci fukki fan yu mujj ya ngaa defee neneen waaye defoo leneen soo ko defee ci mbooloo ya jàkka ya bëri léeg-léeg ay xale yu mësoorut sax di ko jiite dagan na ndax xale mu mësoorut mën naa jiite naafila ku mësoor loolu mooy masabu Maalik su boobaa nag kon tamit defee neneen rek la ñu xoolee fale ko noonu kon dara du ca def ñaareel bi dajee gi ñuy dajee
ca masjidu rasul ak masjidu haram ñaar fukki fan yaak juróom-ñaar di tëj kaamilab alquran bi ñu tasaa dagaaloo fa di julli léeg-léeg ñu naan café tasaare tàndarma yi waaye loolu yonent mosu koo def nag donte las bam fi nekk la tàndarma gënoon a bëri te Madinatul Munawwara waaye ànd ak loolu lépp taxul mu def ko nag déedéet nag waaye tey loolu mu jëriñ mel ni dafa bokk lu ñu yoonal lu yonent bi digle sax lay mujj soppeeku fu mel te yonent waxut ko diglewut ko waaye ku ko def ku ne jàppal ne ngaa defee neneen waaye defoo leneen ndax xam na ñu bëri ñu jàpp ne laylatul qadri fan booba la te wax dëgg yàlla comme laylatul qadri xayrun min alfi shahri tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa ba ca hattaa matla'il fajri nga dàq ko di ko defee noonu ngaa defee neneen waaye defoo leneen kon nag yow mi nekk ci lii looy contrer keneen ka lam nekk te nga ne yonent defut ko woon waaye kenn ku nekk na maslaa te lam nekk rek ñu déggante su ko defee ba ca tegu mooy xutba yi tey foo ca dem ci ñuy contour lu mel noona ña ngay xutba ci yeneen i langue di jël xutba di ko def ci olof wala ñu koy def ci français wala ñu koy def ci anglais wala ñu koy def ci weneen langue tabaarakallaahu te yonent bi liñ ci nekkoon dégg na langue yëpp yonent bi déggoon na wolof dégg na séeréer dégg na sarakune dégg na manjaago passé woon na ko waaye moom bu yónni woon nit sax ci am réew kam yónni bu demee ci réew ma day dégg langue waa réew ma werante am bu fa baxee ko ndax dana ko fàtte ñu ne déedéet yàlla du may di nangu ñu ne kay dañ koy dindi ndax mission ba jeex na waaye yonent du yónni nit ñi koy làppatoo ku meloon noonu dégg langue yëpp ànd ak loolu ba muy julli di xutba am na ñu fa nekk la jaxasoo ci jullit ñi ñoo xam ne dégguñu woon arab ñi Perse lañ bàyyee ko ñi bàyyee ko Éthiopie ñi bàyyee ko Rome nekk ay romain waaye ànd ak loola lépp lam daan xutba lépp arab rek la ko daan def mosuñ dégg mu xutba ci weneen langue wudul arab Seydina Aboubacar mos ta xutba ci langue wudul arab te booba jullit ñaa ngi commencé ubbeeku ci réew mi fu ne rawatina Omar moo ubbi dëkk yu bëri ñun dégguñu arab ba dugg Italie dugal fa lislaam dugal ko presque boo xaajoon adduna bi ñeenti xaaj yëpp Omar a ko yilif ñeenteelu xaaj ba muy rubo ba yëpp Omar a ko yilif ñu bëri dégguñ arab ànd ak loola lépp bu doon xutba arab rek ñoom ñoo bu gouverneur bi ñu xutba arab rek jëlal tamit Seydina Ousmane ba ci Seydina Ali ba ci Muawiya moom mooy ci njëkk a xutba toog ndax dafa amoon jàngoroy tànk mënta taxaw waaye xutba moom taxaw lañ ci xamoon ndax dañoo waxoon yonent wa tarakuka qaa'iman waaye moom bu daan xutba day toog ngir feebaru jàngoro ja nekkoon ca tànk ya su ko defee waaye ànd ak loolu lépp arab te léegi ko ne gis na ne ñuy bidaaxal ni ci lu bëri seen xutba yu bëri tey la place ba laaj rek lañ koy def boo gënee imaamu Malik d'accord ci Malik nee na xutba luñ ko mën a def lu dul arab xutba ga yàqu na te xaaj la ci jumaa ji bu yàqoo yàqaale jumaa ja ñu ne ko fekkee mbooloo ma koy déglu dégguñu arab nag mu ne wa in kaanatil jamaatu ujman ci arab rek lañ koy war a def loolu la xalil indi loolu la Malik gëm mu nekk ci mu dawana mu nekk ci mu watta loolu la gëm demeet boo demee ku mel ni Saafi'i moom dafa taxaw dafa ne su fekkee ñi ngay wax ak dégg nañu arab rek nga war a xutba buñ déggul arab man ngaa jël langue woon dégg Abu Hanifa moom dafa ko tinki moom san dépassé da doon neex rek xutba discours la langue wala neex nga joxe ko ca noonu la ko déggee Maalik ne xutba waxut ak nopp mais rooxu lay wax ak comme baat yi nekk ci julli yëpp li ñuy waxee ak rooxu Fatiha rooxu lay wax ak Fatiha la muy wax boo ko waxoon julli ga yàqu na boo taxawal nga ne lan nga ne bisimillahi sas na ma sama wax te di turu buur bi arrahmaani buur ba yëkkee wala kon lépp mi def ci àdduna bi te loolu lay tekki julli ga yàqu na waxut ak loola sami Allahu liman hamida yàlla dégg nañ ko ko sant lay tekki boo ne woon yàlla dégg nañ ko ko sant ci julli ga yaa ko tey julli ga yàqu na subhaana rabbiyal aziim wa bihamdihi tudd naa sell ak buur bu màgg ba waaye boo ko waxee julli ga yàqu na te loolu donte loolu lay wax ndax kat yonentoo noon sallu kama raaytumuni usalli te mosuñoo dégg mu dugal ci julli lu dul làng warul arab Malik tamit mu ne comme xutba gi dafa remplacé ñaari rakkaaya xaaj la ca bi Fatiha di waxee roox saar di waxee roox sabbal ya di ko waxee roox ak takbiraat ya di ko waxee roox mu ne xutba ga noonu la ñëwee di ko waxee roox rooxu lañ bëgg bu taataan ko waaye waxuñ na ko nopp taataan
moo tax mu ne kon luñ ko mën a wax lu dul arab xutba ga yàqu na te bu yàqee yàqaale jumaa ja ànd ak loolu lépp lii la Maalik gëm wax naa li Saafi yu gëm wax naa li Abu Hanifa gëm ànd ak loolu lépp terewut tey ñu ngi xutba yeneen i xutba ci langue yeneen yu dul arab ànd ak loolu lépp kon te ñoo gën a yaatal rek wane ne ñun de dañoo defee neneen rek xutbaa ngi ci woon daal buñ ko waxee ci weneen langue wu dul arab dañoo defee neneen mbaa sax du soppeeku def leneen demeet doonte ne waa Arabie Saoudite seen borom xam-xam ne daje nañ def jox ca fatwa waa Maroc yi dajee nañ ko yëpp dajee gis naa fatwa yi dajee naa ko boo demee ci Ibnu Taymiya yam ca def boo demee ci maanaam tabaarakallaahu boo demee ca fatawa muasara da nga ko ca fekk yëpp gis naa ko ak lañ ca wax lépp kon yooyu yëpp dañ ko cee indi muy ay biddaa yu ñu xamutoon ci jamono yonent te yonent waxul kenn ne wax leen ko ñi xam ci di ko def kenn waxul leen ca dara kon ñi xam ci la leen doy ñu koy def te yonent waxul ca dara te ñoo kenn ko ne maslaxal sa morom jàmm na ñooy ñu fexe ñu bokkul bokku la ca tegu tamit xoolal tay la ci yonent bi nekk ak saaba yeeg borom xam-xam yi ba ci juróomi téeméeri at ci gàddaay bi kenn mos ta jël tawhid di ko def ay xaaj daan tawhidul uluhiyaat tawhidul asmaa wa sifaat tawhidul rububiyaat di ko def ay xaaj ban caa jaaree mën a génnee ñenn ña ci diine ji man dee na xéeféeral mostaam gannaaw si gi rek yooyu yëpp sasu waaye mosta nekk luñ xam yooyu yëpp xamuñ ko woon kon nag li ci def rek yiñ dëppoo nañ ci ànd yañ dëppoo nañ ci maslaa boo demee tey ci Arabie Saoudite seen borom xam-xam yi ñu ngay yoonal maanaam si waajum ni siyaar ànd ak la ca Maalik wax xam ne moom sithu nikaaxul mutaa rek la muy say contrat nga say jigéen nga ñu affecté la fenn ci place dara ñaari at laa fa nar a am takk soxna si namuñ ca ne bu ñaari at yi jeexee say di jeex Maalik d'accordul ci ànd ak loolu lépp tey ñu ngi koy def seen borom xam-xam di ca fatwa waaye tey sax maa ngi foog ne jubóo mi nga bëgg a xam ndax yañ doon contranté yëpp tey nekkoon nañ fi bind ay téere ne gàmmu bi daala lu ne ñu wax ca tey buuru Makka bi décrété na ko ren tey Makka ren gàmm giñ gàmm amul benn gàmm gu xumboo noonu gàmm giñ gàmm Madinatul Munawwara amul benn gàmm gu xumbee noona kon nag moom tey ne ñun dañ koy nekk di weddi rek l'islam bi di gën di arrière rek ñun ci suñ biir di xeex rek di waxante lu ñaaw rek te ñun ñëpp ñoo bokk mbir mi noonu la ko gisee tey ba ne ñun ña ngay tarda ci Yonent ba ña fi nekkoon di gàmmu tey ñoo fi gën a naat ñoo fi gën a def nangam ak nangam kenn gënul leen a mën a pratiquer diine kon nag ala kulli haal décrété gàmmu ñu di ko doxal ren lañ ko commencé donte le bëri woon nañu naan nëbbu seen saal di gàmm waaye tey sañ nañ koo def manifesté ko kenn du ko nëbbati kon tey koy werante waa ngi bëgg a jeex muy tekki ne dëgg-dëgg suñ mag ñi neexu ñoo xëy de suñ mag ñi xëy nañ leen de suñ mag ñi neexu ñoo xëy de man ngaa dem fuñ demut moo ñëwee ñu wax la fa loo xamut kenn gënu leen a xam diine kenn gënu leen koo bëgg luñ ko jël ba jël ko di ko jëfandikoo rek wallahi bu yonent bi dekkee woon ak saxaaba yi critiqué leen ko lépp luñ won gannaaw ci diine ba ne lii ñun tànnuñ ko rek ala kulli haal dafa neful lu tànnu ku leen ko tollal ma cër yi am ci yàlla cër yi am ci ay maqaama ci yàlla lijaaba gi am ku suufaay ya leen yàlla jox maqaamaat ya leen yàlla jox cër yu rëy ya leen yàlla jox kenn xamut nuñ toll te loolu lañ ko defee jëfee alkitaab ak sunna kenn gënu leen koo xam kenn gënu leen koo bëgg ba tey ñu am ci loola ñuy nekk fa ñoom di contre ñooy contre ñu topp yoon wa nekk ca rek mais lu ngeen def ci lu baax dañ ko def danañ def lu baax lu ngeen bëgg su boobaa kon nañu bàyyi contrante di yaatal dënn yi l'islam dafa yaatu yàlla mi ñu ko indil dafa yaatu kenn warta weddi nit ñi ci loolu maa ngi wax lii lépp rek ngir bëgg a leeral ngir bëgg a leeral pour ñëpp mën a nekk benn mën a àndoo di sellal diine ji lañ dëppoo ñu ànd ca lañ mënta dëppoo tabaarakallaahu ñu maslaaj ca tasaaroo ak ñàkk wuute dégg ni du fi jug loolu mën ngaa wax ne ba ci yonent bi génnee àdduna la saaba yi tasaaroo kenn ku ci nekk ak fa nga jublu su ko defee nag jub tasaaroo googa ci réew yi ñooña jàngee diine ca ñooña fala tasaaroo gi amee ba léegi waaye nag ànd ak loola lépp mosta jur benn fitna ci seen diggante mosta jur benn fitna mosta am
kenn ku ci nekk da ngay wax la saafi yi waxoon li ma nekk ni jàpp ne njuum dëgg la mën naa nekk njuum te de li sama morom nekk ne jàpp ne moom tamit ma jàpp ne moom njuum te la mën naa nekk dëgg de bu ñëpp xoolee mbir ya bët booba rek lépp dana mujj oyof tabaarakallaahu lépp dana mujj yomb dëppoo ci lenn manta ne wala yasaaluna muxtalifiina loolu moom mooy lu fi ne rek manta ñàkk waaye nag na xoyat ci jamono yonent bi sahaaba yi wuute nañ ci menn masala yu si bëri sax wuute nañ ci benn rek laa ci tudd benn waaye fase na soxnaam ne ko dellul sa kër baay ba jamono irji'i ila daari abiki hatta hinin mu dem ci Aboubacar wax ko Aboubacar ne ko fii ba ñeent fukki at doo ko mën a jëlati waaye bu ñeent fukki at yi jeexee mën nga koo jël mu sol dàllam ne bu ma fekk ndayee xaar ñeent fukki at ma dee mbaa mu dee mbaa ñu màggat ndok xam na fi ñu def mu dem ci Seydina Omar ne ko àllaaxira de wóorut ma mais àdduna mën too koo jëlati mu ne ko ndokk yow kenn nekkoo fi dem ci Ousmane ne ko déwén mais mën ta nekk ren mu ne loolu de moo gën a yaa gën a yombale ñaar ñu ma bàyyi te gën a yomb gën a gën a yomb ca kanam yomb gën a yomb ca kanam xam na ko ma defee dem ci Aliou ne ko boo yàkkamtee ba yegg ci lool balaa suba géej jeex demal nga jëli ko boo yàkkamtee wut xaaral ba ngoon nga dem jëli ko waaye tiit menn masala ñeenti tontu yu wuute bàyyi ko ci ñeenti borom xam-xam yoo xam ne ñooy yaakaaru yonent bi ci wuute ko ci gannaawam waaye nga dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne ko ñeent ñi nga ëpp yaakaar tabaarakallaahu wuute nañ ci menn masala mu tudd ko yonent bi ne ko du nga la tontu demal nga xooleen ñoom ñëpp mu xooleen ñoom ñëpp ñëw Aboubacar toog Sidna Omar Sidna Ousmane Sidna Ali Aboubacar loo ko wax mu ne maa ne ko dootoo ko mën a jël ci lii ba ñeent fukki at soo ko teg mu ne ko ci alquran moo ne ko irji'i ila daari abiki hatta hiin te maa jàng ci alquran hiin it fekk ñeent fukk yaa ngi ko firi hal ataa alal insaan hiinun mina dahri te ñeent fukk lay teg moo tax ma ne ko ñeent fukki at mu ne ko yee wax nga dëgg Omar yow nag mu ne ko maa ne ko àllaaxira wóorut ma mais àdduna moom dootuñ ko mën a jëlati mu ne ko foo ko teg mu ne ko ci alquran mu ne ko lu ndax moo wax ne dafa ne ko irji'i ila daari abiki hatta hiinin te hiin ci alquran maa ko jàng abadan lay tekk yaa ñu ko firi tamatta'u ila hiinin ay ila abadin moo tax ma ne ko abadan doo ko mën a jëlati mu ne ko yow wax nga dëgg mu ne ko yow Ousmane nag mu ne maa ne ko déwén waaye du mën a nekk ren waaye déwén moom mën na koo jël su ko defee nag foo ko teg mu ne ko ci alquran maa ko jàng yaa moom dafa ne ilaa hiinin te ma jàng alquran hiin muy fekk déwén tuuti ukalaha kulla hiinin ay kulla samatin yaa ne meññatam garab ya nekk aljana xat mu jot dafay meññ yaa ñu ko wax dugul meññ ren di tëbal déwén da nga xeggee ci ay ji jàng yaa ñu ko tuddee noonu moo tax ma ne ko déwén moo tax man kulla hiinin man kulla samatin ko wax nga dëgg de yow nag Aliou yaa ci def loo ko wax mu ne maa ne ko comme suba gi jeexagut bu yàkkamtee na ko jëli bu yàkkamtiwut mu bàyyi ba ngoon mu jëli ko Aliou foo ko teg mu ne moo ne ko irji'i ila daari abiki hatta hiin hiin ma fekk ko ci alquran damay tekki suba ma fekk ko ci alquran muy firi ngoon fa subhanallaahi hiina tumsuuna wa hiina tusbihuuna ay waxta duxulikum fi sabaay ba waxta duxulikum fi masaay moo tax ma dóor ko ci ne ko suba gi rek mbaa ngoon gi boo ko fi jëli baax na waaja nag yéemu tabaarakallaahu yonent bi xool ko xool ñeenti saxaaba yi xool waaja ne ko ashaabi kan nujuumi bi ayhim iqtadaytum sama saxaaba yi ay biddiw lañ koo ca roy jub koy roy nag mu ne ko maa ngi ci Aliyu su ma fiy jugee ko jëli sama soxna si Aboubacar ñeent fukki at balaa booba ma dee mbaa mu dee mbaa ñu màgget abadan xamut dayo déwén déwén lu ne xaj na ci ren nag déwén lu ne xaj na ci waaye tay laa fi jógee koo dem jëriñ ji ko kon ñooñu wuute nañ waaye taxuñ ci àdduna tabaarakallaahu boo ci jaasi di xeex ak sa morom dellu ci
laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi ci diggante Omar ak Aliyu ak Seydina Aboubacar seen wuute ba taxul mu jur benn fitna waaye nag wuute guy jural fitna sa moromam julit carrément nga ñëng koo takk fiiral xéeféeral ko génnee ko ci daayiratul iman ànd ak la ca yonent boo wax ne ku wax sa mbokkam julit ne ko xéeféer nga yéen ñaar kenn doon na ko ca moom man ko wax bu ko doon rek yow mi ko wax yaa ko doon ndax yi da ngaa taxaw ci maqaama bi yàlla di xatte mais ni nga xam ne ci biir xorom dem bay bagante lakkante ay jàkk di sullihante ay nit ñu dee dem ci ba ay doom ak baay di ca tonguwante mënuñoo dëkk ci kër dem ba doom di xeeb diine baayam di xeeb alquran yi baayam di xeeb maanaam jëkkandikoo baayam ak ay mbokkam yooyu yëpp fitna la nañ ko bàyyi teg ko ci suuf te xam ne diine ji lu yaatu la wuute lu fi bëri la waaye ànd ak la muy bëri lépp mosta taal fitna tabaarakallaahu ci jullit yi ndax li ko waral yëpp wuute gi moom laa lay wax nag pour mu leer nga xam ne wuute lu fi yàgg la bu yonent bi génnee àdduna rek saxaabaam yëpp dañoo tasaaroo ci juróom-benn réew juróom-benn dëkk daal ñenn ña dañoo dem Madina dëkk fa ñenn ña nekk Makka dëkk fa ñenn ña nekk Kuufa ñenn ña nekk Basra ñenn ña nekk Misra ñenn ña nekk Saam foofa la école yi wuutee nag école yi ngay dégg Maalik Abu Hanifa Ahmad ibnu Hanbal Imaamu Saafi'i yoog ñeneen ña ci haju yëpp ci école yi wuutee yi ci lañ jëlee moo tax ñuy wuutee ci furoo yi buñ la laajee ñu nekkoon Madinatul Munawwara gi yonent bi nekkoon mooy Aboubacar fa la def ba ne foofa la génn àdduna mos a toxalu Seydina Omar fa la def mos a toxalu Seydina Ousmane fa la def mos a toxalu demeet Aliyu fa lay mujj si Abdoulaye ibnu Mas'ud Abdoulaye ibnu Abbas Seyd ibnu Saabit Seyd ibnu maanaam Abdoulaye ibnu Omar ibnu Xattaab Aysatu mi ndey jullit ñi Abu Hurayra Abdoulaye ibnu Omar ibnu Aasi ñii la ñëpp bi yonent bi génnee àdduna tabaarakallaahu Madina lañ nekkoon di fa fite di fa xatte gannaaw bi yonent bi génnee àdduna foofa nag ñu nekkoon fala ay masaanid génnee muy masaanidu a'immatil arbaa mooy musnad yi nga xam ne ñeent kàngaam yi ñoo ko def ñu ko mel ni tabaarakallaahu Sayd ibnu Saabit nga xam ne moo ci ëpp ay fatwa te mu nekkoon Madina nga xam ne booba nga nekkoon Madina ñii ma limal la ñu def fa bokkoon na ci nga ca gën a bëri ay hadis Abi Hurayra ak Abdoulaye ibnu Omar ibnu Xataab bokkoon nañ ca ci seen diggante gii nag Sayd ibnu Saabit nekk ca ci diggante ñii nag ci la imaamu Malik fonde ngërëm ma moo tax nga gis la gën a yër ci ay solo mu ne jëlee na ci Naafi mu jëlee ci Malik mu jëlee ci Abdoulaye ibnu Omar ibnu Xataab loolu mooy bokk na ci riwaaye yi gën a yër ci riwaaye imaamu Malik bi fii la nekkoon ci biir ab bi fa la newoon moo tax nga gis xuuteen yi yem jël ak ñu nekk Màkka yem jël xuutee kon ñi ñoo nekkoon Madina ak ci seen biir nag seen jeexital gañ fa bàyyi ci seen i masaanid ci la xam ak ci la imaamu Malik fondé mbiram ma nga jël tey tamit nga nekkoon Makka Abdoulaye ibnu Abbas Makka la nekkoon Muaz ibnu Jabal Makka la nekkoon su ko defee nekk fa di jàngale Muaz di jàngale alquran Abdoulaye ibnu Abbas di jàngale mbooleem xeeti fànnay xam-xam yi demee ni tafsir hadis fiqh usul luga naxu di jàngale maani yeeg bayaan ak badiya bu ko defee Abdoulaye ibnu Abbas mi nag kéemtaan la woon ci kéemtaani yàlla yi ci xam-xam ku jéggi day woon maanaam ci xam-xam la ndax moom ni Abdoulaye ibnu Abbas moom la yonent bi tuddee hibru haadihi l umma mooy fóodee wile xeet moom la yonent bi xool woon ba mu ñëw mu ne ko ŋaxal mu ŋax yonent bi ñaan tafli te gémmañam nga ne yàlla nga ko dégguloo taawilu alquran ne allahumma faqihu fi diin wa allimhu taawila moom mooma nag ku bëri ay taalibi la taalibeem yooya Saïd ibnu Jubayr ci la bokk Ikrimatu ci la bokk mi nga xam ne mooy mbaay yàllaam la maanaam Mujaahid ci la bokk ak Taawus ibnu Kaysaan al-Yamaani yu Ataa ibnu Abi Rabiih ci la bokk juróom ñi
ñoo doon akaabiru ñu gën a màgg ci taabixiina yi ñoom la seen tur yi di tasaaroo ci téere yi nga dégg ñu naan mu tawalaat yi boo demee ci mu tawalaat yi fekk ñu ngi ci namu ñi ci maanaam ci seen xam-xam yi moom lañ jëlee ci téere diine yi ñu ngi namm rek foo ko dégg ci téere rek al mu tawalaat yi rek yi lañ ci namu ci xeeti fànn yépp ci seen diggante googu Abdullah ibn Abbas ak juróomi kàngaamam yi mu formé ci la imaamu Saafi yu nag fondé mbiram mi moom makki la moom nag tabaarakallaahu ba ibnu Abbas nekkee Abdullah ibnu Abbas nekkee di jégguy fuur bu xamul tefes ci xam-xamu hadis nga xam ne bokk na ci hadis yu bëri yim solo moo tax masaabu imaamu Saafi yu nekk daanaka ulamaawu hadis la ñoo ca gën a bëri ñoom muhaddisiina la ñoo ca gën a bëri kon ñii looloo waral tey moom Saafi yi fi mu tànkee la ñu tànkee ci ña tànkee nekkoon Makka Maalik tànkee ci ña tànkee nekkoon Madina mu def nag ñu dem Kuufa mbooloo mi yonent bi gën a àdduna ñu dem Kuufa Abdullah ibn Mas'ud dafa demoon Kuufa dégg nga ca la demoon ci jamonoy xilaafa ak Seydina Omar ibn Xattaab Seydina Aliyu dégg nga ci jamonoy xilaafa ak Seydina Ali ma nga nekkoon Kuufa moom Abdullah ibn Mas'ud su ko defee tamit imaam Aliyu dafa demoon moom tamit Kuufa ba ci waxtu xilaafaam gi nag lay door a dellu si Madinatul Munawwara toog fa tabaarakallaahu nekk imaam nag di jàngale saytu xilaafa gi ak xare yi Abdullah ibn Mas'ud nag nekkoon koo xam ne kéemaan la woon tabaarakallaahu moom tamit ci xam-xam mu nekk fa tamit moom tamit di jàngale foofa ca Kuufa diggante Iraq ak Kuufa ak jàngale xam-xamu sariya ak tafsir ak hadis ak usul nekkoon kawteef ci kawteefu yàlla ci wàllu cité nekkoon ku rëy xel nekkoon ku juble xel taalibeem yi ñu bëri lañ Alqamatu mi nga dégg ci téere yi Alqamatu ibnu Qaysin ca taalibeem yi la ci diggante nag taalibeem yooya ci la imaam Abu Hanifa mi taabiix yu fondé ngërëm ma ñooy kon moo waral tamit wuute day xam ak ñoom ñu nekk Kuufa ñan ñu nekkoon Madina ak ñu nekk Makka ña demoon Basra gannaaw bi yonent bi génnee àdduna mooy Abu Musa al-Ash'ari yu ak Anas ibnu Maalik mi doon mindaanu yonent bi ñoom ñi ñoo demoon tabaarakallaahu Basra boo jëlee nag maanaam mu dem Basra di fa jàngale ku mel ni Maalik sax fa maanaam kon Abu Musa al-Ash'ari yu di jàngale toog fa di jàngale ci taalibe ci la Hasan al-Basri yi mi ngay dégg bokk nekkoon njiit ci xam-xam su ko defoon nekkoon tabaarakallaahu xamoon njërëm boppam sax moom Hasan al-Basri yi waaye njër ma nag màbbu na kenn déggatu ko daanaka gannaaw bi ñeenti njër yi cenkee rek ci la njërëm ma suuxu su ko defee nag léegi nag ca la nekkoon noonu ca jàngale ma ca loola nag ca lañ nekk ca njërëm mooma ca la ko fondé gannaaw si nga njërëm ma dem léegi nag noonu lañ demee fa lay demee maanaam Omar ibn al-As fekk si ko ak doomam ji Abdullah ibn Omar ibn al-As ñuy dem ba fuqahaa sab ak génn ca nga xam ne dañoo goreel xeeti xam-xam yi di ko waxee ñii ñoo fa nekkoon ca Basra ñu demoon Saam nag gannaaw bi yonent bi gënaat na mooy Muaaz ibn Jabal léegi-léegi maanaam mu dem léegi-léegi mu ñëw ak Ubaadatu ibn Saamit Abu Darda ak Muaaz ak Ubaadatu ñoom nekkoon nañ ca Palestine Muaaz ak Ubaadatu Palestine lañ nekkoon Muaaz nag nekkoon ku jàngale alquran Ubaadatu nekkoon qaadi xattekat Abu Darda nekkoon Dimisqa ci réew yi tasaaroo génn tasaaroo saxaaba yi moo waral tey nag wuute gi ma ba Maalik nekkee Madina fa la njëkk a taalif Muwatta mooy ku njëkk a taalif ci xam-xamu hadiis su ko defee ba nga ko taalifee Muwatta bi amirul mu'miniin ka fi nekkoon mooy Haaruna Rasiid ne daal nañ indi téere bi bañ ko indilee mu ne ko sa téere bii dañ koo war a taf ci Kaaba gi wax ko wax yooyu mu ne ko dëpp naa def xam na yoo xam ne nii man dajeeguma ak moom jox ko gàngu naay mu toog ca su ko defee nag mu ne ko indi sa téere bi Maalik indi ko téere bi mu ne ko jàngal Maalik di jàng ba ca maanaam Maalik di jàng muy déglu mu di Maalik ne ko amirul mu'miniina xam-xam dafa war a kawe al ilmu yaxlu wala yuxla alayhi nga war a wàcc sa gàngu naay bi comme man maay jàng man ma toog ci yow nga toog ci suuf Maalik ku am fayda la ku am dignité la personnalité boo ma nga Madina
waaja wàcc ñoom réew ñu woon Malik jàng commencement ca mu waxta ba mu jeex mu ne ko sa téere bi dama ko bëgg a xaj ci ridooy Kaaba gi wax waa lislaam bi yëpp ñu bàyyi téere nekkoon yëpp di xattewoo sa téere bii ndax doy na sëkk Malik ak maandoom nga ne ko xëpp naa def saxaaba yonent bi dañoo bëri te tasaaroo ci réew yi wax naa la ko léegi juróom benn réew man dajee naag ñoom luñ dajee xut waaye ñoom tamit dajee na ñoom man lu ma dajee xut kon loolu xëpp naa def boo defee nag mu bàyyi ko gannaaw si gi nag tabaarakallaahu taalif yi tawaalif yi commencé ñëw gis nga Buxaari yi ñëw gannaaw si gi tabaarakallaahu Muslim Tirmisi Abu Daawuda Ibnu Maaja Nasaayi juróom benn téere yi ñooy yi gën a tabaarakallaahu ñoo gën a wér ci téere xadiis yi su ko defee nag kon nii moo waral xuute gi mu jël nag ku mel ne Usmaan ibnu Abil Aas as-Saqafiyu bokk ci ahlu Taayif bi saxaabi bu màgg Anas ibnu Maalik saxaabi bu màgg bi mindaanu Yonent bi su ko defee xuute ga ñëw moom nga dégg ñoom ñu ne ku nekk ci weeru koor daal bu xooree xooram nga du ko lor kooram ngaa gën dogam ga Abu Hanifa ak mbooloo ma dégg ci wa an tasuumu xayrun lakum ji ruxsa rek la nga gis ko mel ni Saïd ibnul Musayyab ak seen déggin ya maanaam yuridullahu bikumul yusra wa laa yuriidu bikumul usra xilaaf bi commencé ixtilaaf bi nag am ci seen diggante yi moo tax boo demee bu la waaye waxatee farataay njàpp ñaata la ne ko ci mën ngir ni ko Maalik jàppee muy juróom-ñaar du bokku ci saafi yu de du ngiram Abu Hanifa du ngiram Ahmad de sangum janaaba ñaata la nga ne ci mën ngir dañ caa xuutee ci reen bi wax bisimilah yi jàkk ko fàtte xuutee ci sangum janaaba ma farata yaak ponk ya xuutee ci asaka yaak ya ñu war a génnee xuutee ci haj Makka yaak ponk ya xuutee ci tabaarakallaahu waajibaat yaak mustahabaat ya demeet loola mu ci ñëw di xuutee ci jihaad ci sëy yi xuutee ci xattee deret yeeg ci miraas xuutee ci masala yi dul jeex waaye xam nga lii lépp seen xuutee ya mosta taxal fitna kenn ku ci nekk rek nangul nga sa morom tamit nangul na la waaye kenn mosta yëkkati baatab kéeféer di ko yóbbu ci sa morom mbaa nga jël baatab biddaa di ko yóbbu ci sa morom yooyu yëpp nañ ko bàyyi fexe ñu bokkul ñu bokk ñu xas bokk nañ dëgëralante tegante dënn joxante xol bëggante soppante te yàlla tax loolu moo mën a yóbbu jullit ñi fu kawe moo mën a yóbbu tamit jullit ñi tabaarakallaahu fañ bëgg a yegg kon gis nga ko ahadis yi ñëw ba ko yonent bi wax naa la ko kenn ku ne ci saxaaba yi tabaarakallaahu ak niñ ko jëlee ñu commencé nag di tadwin téere hadis yi ak téere fiq yi ci jamonoy Safaahu ibnu Ali mooy premier buur ci buuru Bani Abbaas yi moo ko njëkk a toog su ko defee nag ñu commencé nag di boole taalif téere tafsirul Qur'an yi ku mel ni imaamu Maalik wax naa la ko taalif Muwatta Abu Sawri nekk ca Kuufa moom tamit noonu imaamul Awsaa'i nekk ca Saam demeet kenn ku ci nekk def say téere ñu boole du ko defee tamit nag gannaaw si gi lay Buxaari yi di ñëw imaamu Muslim Tirmisi Abu Daawuda imaamu Nasaayi Ibnu Maaja téere yëpp Buxaari yi moo ci gën a wér Muslim ñëw Tirmisi door saa tegu Sunan Abu Daawud door a ñëw Sunan Nasaayi door a ñëw Sunan Ibnu Maaja door a ñëw juróom benn téere lañu tuddee maanaam kutubu sixaah yi ñooy téere yi gën a wér ci mbooleem maanaam hadis yi loolu ñëpp ci dëppoo su ko defee nag lii moo fi nekkoon ñu jël hadis yi boolee ko noona gannaaw bi nga xamee ne ña koy solo nañ hadis yi jëlee ko ci yonent bi boobu bu yonent bi waxee rek kenn ku ne ak li nga mokkal firi nit nit na am ñoo xam ne dañoo siiwee hadis ñuy siiwee tajwid alquran rafetal ko ñuy siiwee tabaarakallaahu dajale hadis yi yonent bi booba ñu siiwee woon tajwid xam ne ñoo dàq tajwid alquran
gannaaw bi nga xamee ne Abu Aswad Duuli wax naa la ko moo ko tomb gannaaw si ji taabii bu ñuy tuddee Xaliil ñëw tamit maanaam indi si si yeeg ruboo yeeg sumun yeeg ya ca aju ba yooyu yëpp mat gannaaw si bi nag juróom-ñaari njàngin jàngkat yu gën a siiw gën a mën a tafsir alquran gën koo rafetal feeñ Ibnu Kasiir mooy ci jiitu Naafi' mooy ñaareel ba Aasim Abu Amrin Ibnu Amir ak Kasaayi ak Hamsatu juróom-benn ñi ñooy waral juróom-ñaar ñi kon ñooy waral juróom-ñaari njàng ñi ci alquran nga dem ci baat bi ñu ne ta'lamuuna ñu ne ya'lamuuna la ko ñuy jàngee demeet waaye mooy juróom-ñaari njàng ñi alquran mënu koo génn mukk yëpp ñu jël ko loola kon ñooy juróom-ñaar ñu gën a siiwee tabaarakallaahu ci njàngenu alquran ak la ci xaju naka noonu tamit noonu lay continuer di dem gannaaw njànginu alquran yi am na ñu siiwee firi alquran ci jamono yonent bi ñu ci gënoon a siiw ci firi alquran fukk lañ Aboubacar moo ci dàqoon a firi alquran gannaaw si Omar Seydina Ousmane Seydina Aliyu Abdullah ibnu Mas'ud Abdullah ibnu Abbas Ubay ibnu Kaab Sayd ibnu Saabit Abul Musa al-Ash'ari Abdullah ibnu Subayri ñii ñooy fukk yi dàq firi alquran ci sahaaba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñoom ñu ne ñëpp nag ñu ne buñ dajee te ca dàq firi mooy Ali ibnu Abi Talib ak Abdullah ibnu Mas'ud ak Abdullah ibnu Abbas ñoom ñoo ne sax seen njàngaleen firi ma moo continué ci taabi'iin yi di ñëw ñoo jàngal juróom benn ñi nga xam ne tey juróom ñi nga xam ne ci taabi'iin ñoo ci dàq firi alquran di Saïd ibnu Subayr Ikrimatu ak Abbas ak Mujaahid ak Ataawu tabaarakallaahu Taawus ibnu Kaysaan al Yamani juróom ñi ñooy ñi seen téere yi tasaaroo ci ñu koy wax ne mu tawalaat yi ci mboolem xeeti fànn yi ñu mën alquran lool ci gën koo firi ci taabi'iin yi dagale ko man koo tëj man koo firi moo xam ne tamit tabaarakallaahu firi mu rafet la kon alquran a ngóog ak cosaanam la ak nañ ko toppee nañ ko doon toppatooxee muy dem tabaarakallaahu muy dem ñu topp yoon woowa xadiis yi ñëw yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ba mu ko daan wax dafay wax ne bu kenn bind yéen ñëpp da leen mokkal rek waaye xeet yi leen jiitu woon li leen xalak ñëpp dañ daan bind seen waxi yonantu ak seen waxi borom léegi-léegi ñaari wax ya jaxasoo ñu ne yonantu wax na fekk yàlla wax léegi-léegi ñu ne tamit maanaam tabaarakallaahu yàlla wax na fekk yonantu baa wax mu ne kon nag dee leen jël hadis yi di ko mokkal waaye bu leen ko bind ñooña tey ñi ca gën a bëri hadis yi solo mooy Abi Hurayra demeet ci la ñuy bokk ñoo ci gën a bëri lee Abdullah ibnu Umar ibnu Xattaab demeet Abdullah ibnu Umar ibnu al-Aas demeet Sayyidatuna Aïsa noonu la ñuy demee ñoom ñii ñëpp kenn ku ci nekk boo demee ci téere yi limal nañ la ay hadis ñaata hadis nga solo nam toll yëpp mi ngi ci waaye noonu lañ ko ñuy daal ma limal la ñoo gënoon a bëri ay hadis yoo xam ne nii solo nañ ko ci jamonooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lii mooy sariya tabaarakallaahu ak cosaan la xambaale fiq di xam-xam bi gën a seer ci xeeti xam-xam yi nga xam ne sax yàlla dafa ne moom fiq xeeñ naa ko munaafiqiina yi ndax yàlla ba ne walillaahi xazaa'inu samaawaati wal ard lu mu ca teg walaakinna al munaafiqiina laa yafqahuun kon li yàlla ndàmb ci asamaan ci ay njëriñ ndàmb ko ci juróom-ñaari suuf yi ci ay xéewal munaafiqiina yi mënuñ koo dégg kon boo xasee nekk te weddi xeej la ci nifaaq moo tax boo xasee nekk weddikat rek lu taxamati ak dégg gisee ko tamit yàlla bam ne walillaahi al-izzatu wa li rasuulihi wal mu'miniin balaa jay jeex dafa ne walaakinna al-munaafiqiina laa ya'lamuuna tedd nga yàlla ji li muy rëy rëy ak yonent bi tedd nga jullit ñi munaafiqiina yi xamuñ ko kon nag fiq xam-xam bu foor la ku ko yàlla jox na la lu rëy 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 ku ko yàlla xeñ na la lu rëy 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 ndax ci ngay mën a xamee ni ngay pratiquer sa diine lu koy wëral ci jamono yonent bi nag fukki nit ak ñeent ñoo dàqoon fiq ci saxaaba yi waaye du tax ñu tuddee fuqaawu de booba baatam saxaaba moo leen muur waxoon naa la ko te ci dàqoon fiq mooy Aboubacar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali ibnu Mas'ud Ubay ibnu Kaab Abdurahman ibnu Awf Sayd ibnu Saabit Muaaz ibnu Jabal Xuzayfa ibnu Yamaani
ñii ak Ammar ibnu Yaasir Abul Muusa al-Ash'ari Abu Darda Salman al-Farisi ñii ñooy ñu dàqoon fiq ci jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne kenn mënta xëccoog ñoom ci masalaay fiq su ko defee nag kenn ku nekk tabaarakallaahu ak mayu rëy yi la yàlla may nga am ko te sa morom amu ko gannaaw si gi nag ci lay fuqahaawu sab'a yi ñëw bu ko waxee ci téere yi rek fuqahaawu sab'a ñu ngi ci namm Saïd ibnul Musayyab taabi'i la tabaarakallaahu imaamu Nawawi tudd na ko ki ci nag ñaareel bi mooy Qaasim ibnu Muhammad ibnu Abi Bakar ñetteel ba mooy Urwatu ibnu Subayr ku ne dégg na ko Urwatu ibnu Subayr ibnu Awaam keneen ba mooy Xaarijatu ibnu Saydin ka ca tegu mooy Aboubacar ibnu Abdurahman ibnu Awf keneen ki mooy Salman ibnu Yasaar juróom-ñaareel ba nag mooy Abdullahi ibnu Mas'ud Abdullahi ibnu Mas'ud juróom-ñaar ñii ñooy ngay fekk ñoo dàq fiq ci taabi'iin yi ñoo jàngal tey ñu fi nekk tey ay fuqaawu ci kaw suuf kon sariya ngoog ak ñun tasaaroo woon kon ñu doon balaloo atte yi fii la jaar wuute bi tamit fii la commencé ba yonent bi génnee àdduna rek tabaarakallaahu ci kanamam ay wuute am na waaye mu tax kenn jàppal sa morom benn yan gannaaw si bi tamit ay wuute am ba mu génnee àdduna ndax booba saxabaam yëpp dañoo tasaaroo ci juróom dëkk ci àdduna bi ñenn ñu ne fa mu nekk di fa jàngale ñeen jàngal nañuy déggee masala yaak ñeneen ñi fañ ko jàngee duñ nekk benn ndax daara yi buñ wuutee rek dégg ñuy wuutee ba léegi sax boo demee tey ci daara yu majaalis yi baat yi nañ koy firee boo demee sa yeneen daara duñ bokk nañ koy firee boo teg tëréewul li ñuy wax ñëpp maanaaya benn rek la wuutee gi ci ay furoox rek la boo demee tey ca Ndar nañ lay firilee baat yi buñ lay jàngal juróom maqaamaak suaraawul jaahiliya ak demee ni maanaam xalim boo demee Kaolack firi ma dana wuutee boo demee Tiwaawan firi ma dana wuutee boo demee tamit yeneen ci dëkk yi firi ma dana wuutee waaye ànd ak loolu lépp na bu ñu waxtaanee rek dinañ mën a juboo yenn furoox yi ñuy wuutee tamit yu ñàkk solo lay doon su ko kon nag ñeñ dëppoo nañ ca ànd ñeñ dëppoo ñu jéem ca maslaa waaye daal diine ji dugal ci millions yi ca bokkut moo gën génne ci kenn ku ca bokk téeméeri junne yoon kon nañ xër ci loolu te góorgóorlu ci dëppale benn yi moo ëpp solo fuuf nga takk say rajo di xas ay nit xas koo xam ne génn na àdduna bu yàgg nga koy kéeféeral di ko wax lu bon moom doo ko mën a baalu àq ndax dee na kañ leen di dajee sa kanam borom bu ëllëgee àq yooyu yëpp mu topp la ko sa julli yi ngay jàpp ne moo rafet ak sa alquran bi doo ko fayee ba mujjee boo muy tuut mu la yàlla yërëmul nga dem safara tu la yàlla ci yàlla musal xas li muy bon sax nga def ko kuy dudd moo tere mën naa xam moom bis dana jot nga jéggalu ko mu jéggal la waaye ki xas dee yañ ngay wax ci moom sax dañ la koo nett yi rek yow mosoo koo gis mosoo gis ku ko gis ñu nettali la ci moom rek te li ëpp ci nit ñi kàcc bu ñuy nettali ni maam Xalifa daan wax fuñ soppee yokk buñ bañee wàññi tax yow nga jël loola bind koy téere xas ca ay nit ayibal leen ca te mun naa am fa muy wax yi déggoo ko te yonent bi nee na woon na ngeen tudd seen rafeti néew yi te ngeen tegu ca yu ñaaw ya kooka nag yàlla ñoŋeel ko tabaarakallaahu mu dee ngay takk yi rajo taxaw ci place publique di ko xas di def ay téere ngir poñatam àdduna miñ lay jox loola sax buñ la ko yéexee jox dootoo bindati buñ la ko yéexee jox dootoo waxati waaye fokk rek ngay wax di yónnee di ko envoyé ñoom ñu koy jot bari na yaa ngi leen di liggéeyal ngir poñatam àdduna ma du la jëriñ tus mag ñi seen jëmm yi yàllaa ko tooke ku leen daan am ko nañ ci bàyyi xel poñatam àdduna ñi kenn du ko jëndee mbugalam àllaaxira ëllëg mag ñi kenn gën leen a bëgg yàlla kenn seen dudd lépp lañ ko jeexal te li fi nekk que néew ñun dañ leen a war a jërëjëfal jaajëfal leen njukkal leen waaye ñun xamul ameeluñ leen ay xas àllarba lañ leen ameel ak ay ñaan rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lil ladina amanu lañ leen ameel ñoo bu taxutoon nag mag ñi duñ sëriñ ji mag ñee ñëw fexe ba jël ñu ne lii mooy baax ñu ne lu tax ñu ne tomb gi lii mooy siin ndax dafa siin comme sayu ñax
xoolal miim dafa wërngalu ñu ne xay ngëmmentalu dafa niru gémmañ ak till ci fexe ba nga xàmmee loola mën a fer ijib mën a boole te baas boo mën a am ba génn réew mi dem jàng ñëw di leen wéddi ñoo la jox baas ba nga fi dem ak ñoo la jàngal alxuraan ñoo la jàngal téere yi ba nga am baas door a mën a dem feneen ni da ngay jàng ñu lay jox ko nga ñëw di dal seen kaw foo ko teg te mag ñi nag amuñ morom lu tax man de ba ma juddoogut ba léegi damay dégg ñu ne Sénégal 95 ñooy musulman yi ci jullit ba ma juddoogut lañ ko commencé lim ba léegi ñu ngi fiy nekk waaraate lépp ba tey ñu ngi ci 95 jàkka yi fi nekk contre mag ñi ñëpp ñu ngi ci 95 waaye mag ñi ko jëlee zéro ba indi ko 95 ñun mënuñ cee dolli benn kiigu ñaan lañ leen amee ak sant leen gërëm leen waaye amaluñ leen di leen jéem a xafal jéem a yàq seen der yi léeg-léeg sama dégg wala ko lim ne 97 ma ne waaw kay ngeen yokkal ñu sax ñaari tomb ñaari kiigu waaye 95 ba tey bañ juddoogut ba léegi yow loo fi def kon tabax fi jàkka xaste coow lu bëri yeeg financement yeeg coow li yëpp génn ko 95 ba léegi ki ko jëlee zéro ba indi ko 95 nag kooka ñaan lañ ko ameel ak njukkal ko kon yàlla nañu yàlla fayal suñu mag ñi yokk seen leer tax ñu ci seen barke tabaarakallaahu dimbale leen mission bi ñu fi bàyyi woon muy gën di continuer jëm ci kanam yàlla benn le xolu jullit ñi tàppe ko dàq saytaane ci barke sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.